dali na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaa ñu xëyandoo njaaw ma ngi wéy di desu xam bi na ci kan mooy jiite assemblée nationale réew mi ko di jeex xëy di ñu xibaar naan ñu assemblée nationale danañu ko installé altine ji nga xam ne moom la ñu dëg ma la waaye muy coalition Benno Bokk Yaakaar muy intercoalition wàllu Sénégal kenn ku nekk ma ngi def ay dëbbal journal bi nee na su dee nag Benno dafa jël ay député ma yóbbu leen ca diwaanu Saly daal leen fay confiné ngir mën a waxtaan ak ñooma waaye tamit ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi ak wàllu Sénégal intercoalition boobu tamit calcul politique ya ma nga fa mel ni tuleeg male mën nañu jàpp ne sax jamono ji malaise moo fa ama ndax li nga xam ne moo ko waral bokk na ci muy Khalifa Sall di Karim Wade di Ousmane Sonko kenn ku nekk bu sañoon ak nitam muy jiite assemblée nationale ndax nag ku ci sa nit jiite assemblée nationale loolee am na ay njeexital ci lu jëm ci wàllum politique rawatina ci élection présidentielle 2024 ci la réew mi ko di jeex xëy ñëw yéen kaay gi di Direct News ñu xëy fekk fa Lass Badiane di responsable APR ca diwaanu Grand Yoff nee na ñi nga xam ne ñoo jege Macky Sall jàppale gi nga xam ne moom la ñu ko war a jàppale googee dafa des ndax Macky Sall bu jëlee ay ndomba tànk jox la da nga ko war a jàppale ba ñëpp teg ci seen bët te bëri na responsable yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne dañoo daw seen base politique dañoo war a ubbeeku humble jege askan wi yéen kaay gii di L'Info nee na suuf si nga xam ne moom la ñuy caxte-caxte ci Sénégal jéggi na dayo doy na waar genn xeetu doy waar goo xam ne fu ko waay natt daan na koy passé ginnaaw dantek gi nga xam ne maanaam dagg nañ suuf sa ñu ne déete waaye ñu dem université ñu ne déete waaye kambu Ségu Mballo duñu ko fàtte pompier aéroport Léopold Sédar Senghor yéen kaay gi nee na ci Sénégal néewaana foo xam ne ñu ngi koy tudd te tudduñu fa ay ndëngate ci lu jëm ci wàllum suufa yéen kaay gi di Rewmi Quotidien wax ci 8600 mètres carrés yi nga xam ne moom la ñu daggoon ci école supérieure économie appliquée bëgg koo jox ab promoteur immobilier bu tudd Léopold Ngoma suuf soose nag jur coow lu rëy ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi commencé indi ay giita nga sa njiitu réew mi di président Macky Sall daat na cay deltu ginnaaw wax nañu annulé lépp loo xam ne jëmoon na si dagg lu toll ci 8600 mètres carrés di ko jox nit lu si mën di am président Macky Sall nee na nañu ko si indil ay leeral yéen kaay gi di Libération wax na dil bi nan la yàqoo waaye nag journal bi nee na ñi nga xam ne ñooy waa domaine maanaam bërëb boobu nga xam ne moom ngeen dégg waaw ñu naan dagg nañ ci 8600 mètres carrés ñi nga xam ne ñooy waa domaine ay jamono daggoon nañ fa lu toll ci 31 392 mètres carrés jox ko ay américain ñu tabax fa école waaye jamono ji américain yi ñoom tim ñoo ngi laaj waa domaine naan leen dolli leen ñu ngir ñu tabax ay parc ñu dugal suñu oto yi yéen kaay gi nee na loole nag doy na waar yéen kaay gi de Le Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu giita ngaas am na diggante Senelec ak ñi nga xam ne ñooy waa AIBD maanaam aéroport international Blaise Diagne li nga xam ne nag moo waral coow li ma ne la AIBD ñoom ñoo ameel Senelec bor bu toll ci 4 milliards Senelec yóbbu leen fa mbaxana doonee benn attekat yi wax waa AIBD na leen fay leen 4 milliards yu Senelec yi loolee nag ci boppam moo tax compte yu AIBD dañu koo daal di tëj gi ñu ko tëj nag loolee tax na liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk aéroport ñoom ti mer nañ ba maara de tale nee nañu dinañu dem ci ab grève bu ko defee ñu daal di bloqué avion yi maanaam kenn du mën a tukki kenn du mën a dugg ci réew mi loole nag la liggéeykat yi nekk AIBD fas yéene def ndax ñoom nee nañu waa AIBD yoreel nañ Senelec 4 milliards naam waaw dëgg la waaye nag li nga xam ne moo ko waral ci coronavirus bi ñun dañoo amoon ay jafe-jafe yéen kaay gi di Vox Populi xëy di ñu xibaar naan ñu nag am na ñaari gendarme ak benn civil ñoo xam ne dañoo nax koo xam ne ma nga bàyyi ko woon ca réewum Cuba ñëw ci Sénégal dañu koo nax ñaari gendarme yi ak benn civil dañoo nax waa ji tiital ko na ko dafa am mandat d'arrêt boo xam ne moom la ñu gàll si sag ndoto ñun nag mën nañu laa jàppale mën na ñoo fexe nga gaaw génn réew mi ñaari gendarme yooyu nag xam ne nag section de recherche Colobane la ñu nekk ak benn civil ginnaaw bi ñu ko tiitalee fexe nañ ba jël ci moom lu toll ci 60 millions ginnaaw bi ñu jëlee ci moom 60 millions kooku nga xam ne nag ma nga jóge woon ca réewum Cuba ñëw ci Sénégal dafa mujjee sonn ci mbir mi ci xaalis bi muy joxe ci la mujjee sonn mu daal di dem porter plainte fi nga xam ne mooy sûreté urbaine ubbi ci l'enquête bi ñu defee nag seeni gëstu si la ñuy teg loxo benn gendarme boo xam ne ci section de recherche bu Colobane lay liggéeyee teg nañu ko loxo civil bi tamit jàpp nañu ko beneen gendarme bi jamono ji moom la ñuy wër yéene kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu benn xale bu góor boo xam ne dafa sàcc 35 millions yu yaayam ca zone de captage yéene kaay gi di Les Échos nee na xale bu jigéen bi nga xam ne nag moo tuumaal Sitor Ndour lu jëm ci wàllum viol xale bu jigéen bi démb déglu nañu ko waaye nag moom fa mu ŋànkoon ba léegi daal fa la ŋànka nee na Sitor Ndour daf koo viol dafa yegg si kawam ma ne la gis nga xale bu jigéen bi nee na maanaam pénétration ci boppam am na ci mbir mi ngeen baal ma yéene kaay gi di Rewmi Quotidien nee na Sitor Ndour mi nga xam ne mooy ndeyi mbiliki moom tey jii danañu ko daal di dégloo yéene kaay gi de la Témoin xëy di ñu xibaar mbir mu tiis mbir mu doy waar moo xam ne nag jur nag tiitaange ca diwaanu Podor ndax dafa am benn gaal boo xam ne moo yaboon ay nit ngir ñu traversé waaye nag
gaal ga dafa suuxa bi mu suuxee nag ndekete président cour d'appel bu Ziguinchor ca ñu duggoon ca gaal ga ca la bokk ñépp nag gis nañ leen ba mu des président cour d'appel bu Ziguinchor waa lan la wuti woon Podor dafaa demoon ndax ci benn dëkk bu tudd Doué foofee la fekk baax dafaa demoon ngir jaale nag benn tantam boo xam ne moo génn àdduna moom président cour d'appel bu Ziguinchor waaye nag ba léegi ñoo ngi koy wër ci ndox mi gisuñu ko yéene kaay gi de enquête xëy duñu xibaar naan ñu inondation yi defati na musiba ndax ci diwaanu Yëmbal am na ñaari xale yu góor yoo xam ne seen kër dafa feesoon dellu kom ndox ñu koy jéem a ngacc far courant bi maas leen faatu nañu yéene kaay gi de la Réveil Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu askanu Sénégal aéroport bu Saint-Louis ndax yëg ngeen ne aéroport ba dafa inondé Abdoul Mbaye moom nag nee na dañoo war a auditer aéroport bi ndax nag aéroport boo xam ne bërki démoo njaay la pare la ñu ko inauguré dugal ci 23 milliards ak yu fegg tey ñuy wax ne aéroport ba dafa daal di inondé loolee nag jar na ak saytu yéene kaay gi di sunu lamb xëy dañu xibaar naan ñu nag Bombardier jamono ji am na ñaari combat ca MMA ndax nag xam ngeen ne Bombardier combat bu mujj bi nga xam ne amoon na ko ak polonais MMA dañu ko nag dóoran dóor yi métte métti jamono ji moom Bombardier jénguwaat na ba am ñaari combat